Le choc de 2015. Et qui confirme go. Yeah.
nak ñu taccu ñi nga xamé nak ñoo bayyi lepp nak tay bayyi sen place ñew tok ak ñun parce que sincèrement le fait que ngeen tok ni ça nous donne inspiration quand on voit des gens qu'on aime qui sont là parce que buñu répéter buñu enregistrer situation yi dañuy créer motax ñu am idée bi tay jërëjëf dama leen bëgg remercier ñu taccu leen ngeen delu sen place ndax show bi da fay jeex. Merci beaucoup. Aïcho, ñu édé len ñu wacc ñu taccu len bu baax way. Voilà. Édé len ñu wacc way. Ils ont été très importants pour le spectacle ñen taccu len. Merci. Waaw, salle bi gi ndax yow fi nga tok tay sétan spectacle bi ak fi nga daan tok fan mo daq? Youssou tay lima nan mbeuri xama 4 appi lañ leen yobbu man tay 5 appi nga ma def ndax tay dama sentir ni tay fe la nan tok waye dama gis fi sama bop ndax ma ngi fi waye ma ngi fe ndax sama doomu nday xaye gey ma nga nala ci kaw andak tabar makhtar Youssouf jerejef merci bro bers ñambass yaqul dara ci seur bu ko dul yeb merci beaucoup demba merci thank you c'est ta fille magique la fille de kine baba merci demba way merci. Ah, la waxone demba ki partenaire la ci bessi neena bo len paré rayna ñaari xar mi ngi dem mo dakk lak yak ci dibi ki nak baye margay ki moy margay borom États-Unis promotionnaire la ci école ak ci li nga xamné ko moy ciossat mar nanon nga New York ko fa ñew gisul cheri gëna jaay wala ji tout ñaan ci Abdoulaye Khar l'ami de Cheikh Amar de Souleymane Dene la khat ki moy maysa maysa merci beaucoup legui waaw waaw ko so ci ba rek ci ko yakayu nak ñu remercier ñepp ño xamene ay xarit lañu muy ñom papa ngom sediba sunu xarit Cheikh Amar baba jaw baba jaw ko len di lim do fi joge ak may sa ngom suma frère may sa de ko bax ala diab lay ngom moy set baye eh wacce sa ngok soleil levant yo soleil levant ci doxol len